ci julli julli fi mu nekk soo ko calculé ay 5 minutes yooyu maximum mais 5 minutes yooyu dañ la koy jëlal dugalal la ko ci temps sacré bi su ko defee su ëllëgee ak toogaay bi nga toogoon ci ngénte la toogaay bi nga toogoon ba ñuy waajal néew bi toobaay toogaay bi nga toogoon mu ngo toogaay bi ñuy fase sëy waaye gis nga léegi léegi seytaane nag loolu lañu bëgg a lañu bëgg a xañ waaye gis nga ñii seen waxtaan moom day ju jeexal nangam nangam moo tax yowmal qiyam ah taxawaay boobu ma wax la ci leneen lu gën a metti xam nga wax naa ni nii sunu temps yi ak temps wu suñu borom du benn mais gis nga sunu mesure yi ak mesure suñu borom du ñu benn gis nga nit ndax sori ndax sori parce que ñun fii ci centimètre la ñu commencé jël kilomètre wala mile mais fee cent kilomètre bi wala mile bi ah moom ngay jël ab millimètre divisé ko ay milliards de fois te foofu ngay yenoo sa bagage ba fi nga koy war a pesé ji te amul troisième âge amul góor amul baay amul bapp amul jabar mukk bopp sa bopp bopp sa bopp te amul sol baxana amul téeñ te amul sippi di noppalu ma toog tuuti déedéet loolu moo tax yàlla da ko yomal qiyam bis boo xam ne nii da nga koy taxaw bi nga xam ne nii ah suuf si dafa jengarniku ba li féete woon ci suuf nekk ci kaw asamaan si nga taxañ ko ma dégg kuy wax ci biir ars naan ana moykat yi ay wa ñëw leen topp ko di ko jàpp par bis bis boobu nangam bisu nangam bisu nangam gis nga ko ba ci am na ci boo xam ne nii sax mooy mu nga ni yàlla yow de comme ku ma xamul it yow xam nga te bu ma ñëwee fañ ma war a réglé bu ma wuysee convocation bi xam naa ni nii kaso ba laay teere gi kon nangul ma sama ngant ba du ma ñëw dund nga ko koo xam ne nii convoqué nañ ko te bu ñëwee addina tukki ñu def intervention dévié ko ñu ne nañu xotti convocation bi ah noonu waaye temps bi ngay jullee nag temps bi ngay toog di def wàllu wa jaa rabuka wal malaku safan safa wa ji a yowma isin bi jahannam yowma isin yatazakkarul insan waaye wa anne lahu zikra yaqul ya laytani qaddamtu li hayati fa yowma isin la yu'adzibu azabahu ahad wala yuusiqu wasaaqahu ahad tonton bis boobu ku la ko woyofalalal wax na la lu nekkul nit ñi man nit ñi ah loolu moo nekk de bànn bi mu fiy def waaw ñooy 10% njanaaw yi nit ak jinne ak rab yi ak njanaaw yi ñooy 10% njabooti yàlla yi ci géej ñooñu ñëpp soo leen boolee ñooy 10% malaaka yi dëkkee suuf ngay dem par benn te yàlla nee na nit ñi ñooy nekk ci digg bi jinne yi wër leen rab yi wër leen njanaaw yi wër leen njabooti yàlla yi ci géej gi wër leen te benn yoon lay gëdd suuf si rek ñëpp ñëw fa innama hiya zajratun waxida rek fa ida hum bi saahir bu ñu ñëwee nag ñëpp nekk ci planète boobu ñu tuddee assahira te soloo mbubu soloo tubay soloo mbaxana yàlla ni sama woote ñëppay ñëw waaye yéen rab yi yéen njanaaw yi yéen njaboot sama njaboot yi nekkoon ci géej amu leen benn compte rendu bu ngeen di def kon delluwaat leen ci seen cosaan rab yeeg ñooñu ni far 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 nekk suuf yàlla nee na foofu ma dégg nit naan yaa lay tani kuntu turaa bis bii de su ma sañoon damay nekk suuf waatul mutuma inna irjii ila rabbiki radiyatan mardi fa duxuli fi ibaadi wa duxuli jannati waaye abdul waaye maa ngi jégluwaay dañ maa posé woon benn question nga bàyyi ma ko rek